يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين نازل aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi niñ leen ko waxoon ci fan yi yëpp xam ngeen ni tey ji nag mooy bis bu mag bi nga xam ni mooy màggaluk Tuuba di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar loolu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul sunu yaakaar wax ni nañ ko santale sunu borom subhanahu wa taala muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar daal ni saa yu ñëwatee na ngeen ma ci santale yàlla ndax li ngeen am lépp ak li ma am lépp ci ngeen ko amee te mooy bi mu génnee ngir liggéeyal yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu déparé ca Mbàkke Bari Jolof wax ni xarajtu yow ma sabti saamina xasari xidmatil muxtaari fii sahri safar génn naa fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ngir liggéeyal yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu nag li muy wane mooy sopp gu mu sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam Abdullahi wa Xaadimu Rasuul yi ñoo ngi fii nag ci Touba Rimini niñ ko baaxoo di defee gis ngeen parking bi nit ñaa ngi tàmbali di ñëw par benn waaye xam ngeen ni nit alxuraan ji tàmbali nañ ko ndax sëñ Massamba Diop ak sëñ Mamoun Fall ñoom ak sëñ Cheikh Kanji ak mboolem ñi ñu àndal kaamil alxuraan bi tàmbali nañ ko fii nag ñuy wax ak yéen ñi ngi ci heure ndékki waaye xam naa ci kanam tuuti it sama caméraman dana ma topp ñu dugg ci biir kër gi wala leen ay image yu am solo dugg ci waañ wi danañ jàkkaarloo it ñenn ci jëwriñ yi di ñaanalaat bu baax it Serigne Cheikhouna Mbacké Touba Rimini di ko ñaanal fanu gudd ànd ak wér-gu-yaram ak mboolem ñi mu àndal liggéeyu Cheikhul Khadim bii nga xam ni ni ma koy faral di wax yéen a ngi gis tool baa ngi nii li Serigne Touba doon wax naan waq di xawaay jël si na daamoo fii xidmati wa ablahum maaraamoo gis ngeen yéen a ngi gis image yi noonu ngeen i jàkkaarloog ak kër gi ak tool bi ak lépp loo xamante ni rek maanaam lu ñuy liggéey la fii ci kër sëñ bi taalibe yi tàmbali nii di wàcc benn par benn adduna bépp nag ñi ngi màggal Touba boo demee ca Amérique fa gën a garaaw ci réew yi boo demee ca Belgique boo demee ca France waaye fii ci Italie ak mboolem dëkk yi nga xamante ni dañoo fasanti ko ñi ngi santale sëriñ bi boroomam sant guy wane ni la alxuraan la wax naan la in sakkartum la asidanakum képp ku sant daan la dolli sëriñ Touba nag woote na ni na ngeen ma santale borom bi subhanahu wa taala màggal gi nag ñu war ci gaaw profité bu baax a baax ndax it yor gi rek dëgg màggal gi moom yor gi rek la te li ci am solo dëgg nag mooy njàngum alxuraan mi waaye nag njàngum xasida waaye nag berne ak lépp loo xamante ni rek lu baax la ñi ngi koy sàkku ci bés bi nga xamante ni mooy bisu màggal di Touba te mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ngeen ci ànd ak tey sonel ni mu ko baaxoo di defee ci événement l'islam bu xew rek dana leen andil ay image yu am solo waaye delluwaat di siyaare baax a baax it Serigne Fallilou Mbacké ibnu Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma moom it ñëw na barki démb ni mu ko baaxoo di defee saa yoo xamante ni màggal Touba jot na day ñëw fii nekk ci ñun sunum Serigne Touba waaye nekk ci ñun Serigne Cheikh Mouhamadoul Mountakha ànd ak taalibe yi
ànd ak ñun ci kaamil bi ànd ak ñun ci xasida yi bu waxtu julli jotee mu wàcc jiite ñu ñëpp ñu ànd ak moom jiite julli waxtu yi suñ borom daal di nag delluwaat fi nga xamante ni maanaam mooy ci kaw kon ñoo ngi koy ñaanal moom sëñ Fallu fanu gudd gaan ak wér gi yaram waaye daal na ngeen xam ni tey jii daal image yu am solo da ngeen ko gis ndax li Sëriñ Tuubaa wax ni sama tey ju ne day gàcceel sama démb xam ngeen ni wax naa ko démb màggalu daaw gii gu ren gii moo ko dàq waaye xam ngeen ni insha allahu taala bu déwénee danañ ko fekkee jàmm moom la ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala waaye gii gu déwén gi mooy dàq insha allahu taala loolu nag mbirum Sëriñ Tuubaa rek la kon génne googu ñu ko génne muy dem di liggéeyal yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni abdullahi wa qadimu rasuli man day jaamu yàlla la waaye ndaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam la loolu nag kon day wane dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa yitteem yëpp bëgg-bëggam yëpp xam ngeen ni mooy bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam yóbbu nañu ko Gabon yóbbu nañu ko Mayomba yóbbu nañu ko Limbaréry boo demee foofa ca Gabon am na ci ay xeet yoo xamante ni ca ay galwaa ay xeet lañ nga xamante ni foofa sëñ bi daj na fa lu nekk waaye lu mën a xew rek muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ni alxuraan nee na attihoo laaha wa attihoo rasula topp yàlla topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam kooku nag mooy abdullahi wa qadimu rasuli muy jaamu borom bi subhanahu wa taala waaye di ndaw muhammadu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni léppam doom ak alal ak lépp lu mën am rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko gënal moom Serigne Touba wax na ni sax bi mu demee ba nga xam ne mi ngi taalif xasida gi ñuy wax Ékifini nga xamante ni dem na ba daaju xong ji dafa jeex sax day dagg ci yaramam jël ci dereta moom Serigne Touba di ko bind turu yàlla yi ndax mu xong loolu nag bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënu koo paase kooku nag mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ni wax na ni man day xarajtu yow ma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fii sari safar fukki fan ak juróom-ñett yii ma génne ñu génne ma ci tubaab bi ànd ak man juróom-ñaari at yu manqué lépp lu bon lépp lu ñaaw mu di ma ko def waaye man day liggéeyal yàlla ak yonent bi alayhi salaatu salaam jaral na ma lépp loo xamante ni mën naa koo am ci lu baax waaye nag tey gis ngeen ko tey jii foofee mu nekkan samp bantam yee ca Mayomba ca tubaab ba ñëw suppi ko te yéeli say di xuloo ak moom sëñ Tuubaa nee na takkusaan yéeli say di xuloo ak moom lu xuloo bu méttee métti waaye nag mu wax ni danañ ma may ñaari juma waaye jumaa yi njaarim la ak jumaa yi Touba kon nag sëñ bi ñi ngi taxawlu foofu waaye ànd ak yéen nag incha allah ànd ak sama cameraman dugg ci yenn taalibe yi laaj leen li nga xamante ni mooy dëgg-dëggi màggal gi maanaam nuñ koy dundee ak ñi nga xamante ni ñi ngi ci parking bi kon daal sama cameraman danga may topp rek incha allahu taala ñu dem ci gars yi gis nga leen oto yaa ngi tàmbali di ñëw nag benn par benn gis ngeen kon yooyu yëpp rek liggéey Serigne Touba rek la kon Serigne Touba daal Touba li abdin muridin saarixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati kon daal xam naa ba ci kanam tuuti insha allahu taala wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu léegi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi jàkkaarloo kenn ci waa parking bi muy Serigne Fallou Ka moom itam mu teel a ñëw lool ànd ak tout tànk yi ñu di ko jàppale ci liggéey bi waaye nag xam ngeen ni ñoom it dañuy daj ay coono tey sax xaw naa tane ndax xaw naa féex waaye jamono yi nga xam naaju day tàng ñoom fii la ñu nekk rek ndeysaan waaye lépp liggéey Serigne Touba rek la kon Serigne Fallou ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar ci bis bu tedd bi parking bi nan ngeen di dundee coono yi ndax léeg-léeg nga wax ak nit koo xamante ni du xam oto yi fi mu war a gaare wuru faa gaare léeg-léeg kenn bëgg a génn du mën a génn loolu nan ngeen koy dundee yéen. salaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu mbokk taalibe yi mbokk jullit yëpp di leen ñaanal màggalu jàmm ak salaam te lépp luñ fi ñaan rek suñu borom may ñu ko waaw liggéey bi de moom jafe na jafewul mën nañ koo wax waaw parce que mbokki taalibe yi ñun rek lañ mën a ko dañoo mën a comprendre tuuti rek parce que xool yëpp bokkuñu yem mais dañuy naxtaante di suñu biir di waxtaanante des fois nag nga dégg ci lu la naqari mais da ngay boole la neex ak li la naqari yëpp nga xam ne sëñ bi moo la yëkkati da ngay wut si ngërëm rek kon da ngay xool li la neexal li la naqari yëpp nga jël ko teg kon ñun ñëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw buñ ñëwee kenn ku ne fii ñu nekk nii dañu fee teg rek nekkul ne ñoo ñëw rek ñu teg ni dañu fee teg rek ndigal rek la ñuy wéyee kon nag nañ tàppe xool yi boole lépp muy benn ba lépp luñ bëgg rek ngir yàlla ñu may ñu ko ñu niñ ko taxawalee noonu sëñ bi bëggee ko noonu tamit ñu jaarale ko noonu waaw parce que bëgg ñu teggi ay ndigal parce que kenn ku ne boo sañoon fi nga nekk
dañ la fay sant di la gërëm mais ñun ngërëm Serigne Touba la ñu wër moo tax taxaw fii muy naaj muy taw muy def lépp fii duñ fi teg duñ fi jóge fii ak waxuñu noppi leen waaw mais nag ñi ngi ñaan ñëpp ñu ñëw dal ak jàmm ñu boole xale yi doon benn ñu santale Cheikh Ahmadou Bamba ci bisam bii nga xam ne ca géej ga la ko jëlee ba tey jii nii ñi ngi ñaan yàlla may ñu màggalug jàmm defal ñu tawféex ak xéewal yàlla may ñu feete ko ay at yu bëree bëri kenn bañ cee manqué bi jaay seen ama sallallahu alayhi wa sallam barke ko tedd gi. jërëjëf ñoo ko déggloo si. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñi ngi sant Seyxuna Xadim sunu yaakaar tey ak ëllëg te xam ngeen ne nag ñoo ngi fii ci kër lislaam bi ci yor-yoru màggal Tuuba di su safar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar waaye wax ji moom du tudd dañ koy tënk rek suñu gisee suñu kilifa yu baax yi muy ku mel ni Serigne Moudou Mamoun Fall ak Baye Saliou Gueye ak Serigne Cheikh Lo ak ku mel ni Serigne Assane Ndiaye di njiitu daayiratu Touba Firara ak Serigne Soy bu yàlla mi mu àndal ñoo fi ñëwoon comme ni ñu ko baaxoo defee saa yoo xamante ni màggal Touba jot na ñu ñëw andi seen addiya toogal suñu jëwri nii di suñuy baay di suñuy kilifa su ko defee ñu ñaagaat leen dolliwaat leen ak wax leen ndaw bu tollee ci liggéey lu mu war a mel ak dëgg liggéey Serigne Touba waaye di sant bu baax it suñu jëwri muy Serigne Cheikhouna Mbacké ma nga foofee ci Daaru Alimul Xabir ànd ak ñun màggal gi waaye di siyaare bu baax it mbooleem njabootu Serigne Touba gépp kon ni ñuy def mooy dañuy jox kàddu gi Serigne Moudou Mamoun Fall su ko defee moom mu soññewaat ubbiwaat jotaay bi ñaaxaat ñu ndaw ñi bu paree jox Serigne Baye Saliou Gueye bu paree nag jox Serigne Cheikh Lo mu tëj ñaanal ñu ba déwén insha allahu taala waaye ñi ngi fàttali bu baax ñu ngi ci dëgg-dëgg yor-yoru màggal Touba sant li Serigne Touba boromam subhanahu wa taala kon sëñ Mamoun niñ ko baaxul defee ak mu jot waa daayira Hijratu Illaahi wa Rasuuli Touba Firara Serigne Mamoun moo jëloon loxoom bu tedd ba bind tur woowu muy mbooloo mi nga xam dañoo gàddaay jëm ci yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox ko Serigne Cheikhouna mu jox ma ko ma teg ko ci loxol Serigne Assane Ndiaye ak mu jot dañu ñëw fii andi seen addiya waaye li ci am solo dëgg-dëgg mooy maanaam seen pëstéef sëñ Cheikhouna ak mu jot da leen daan gane ji waaye at yi moom xam nga xat-xati jamono ji moo tax muy ay ndaw yu am pëstéef waaye incha allah kon buñ la joxee micro bi rek dañ ci gën a indi ak yaatal kon ñu jox sëñ Mamoun Fall micro bi. bismillahi rahmani rahim tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki jullit mbokki taalibe yi waaye mën a nekk ci gox kaw suuf ñu ngi lay nuyu te di ko jaarale ci waxtaay bi di Taïb Chanel yàlla na yàlla dolli barke Serigne Moussa jërëjëf ci kàddu yi kon mbokk yi ñu ngi fii tey ci kër Serigne Touba Rimini Emilio Romagnane Maba Bousso ci kër l'islam di sant Serigne Touba ni mu ko waxee ñu santale ko yàlla tey nag suñuy mbokk julli suñu mbokk taalibe waa Touba Firara ñëw nañ ko doon baaxoo di ko def yàlla nañ koy yàgg def te ànd ko ñun te lépp sëriñ bi nangu ñu ñëw kon di jébbale seen liggéey boobu nag Serigne Assane Ndiaye ànd ak sëñ Chouaïbou waaye nag mbooloo moo bootu seen gannaaw mbooloo mu baax waxtu bi xam naa dañuy ubbi say seen rek moom mi xam Serigne Touba li wax ci ku koy liggéey rawatina ndaw ne fi Serigne Touba dénkaane lépp waaye daal doy na rek nga tënk ci xasida gu ñuy wax tasawudu Chixaar yaa ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi laa tastaqilu bu leen soxla anul dul ab jub kon nag sëñ Assane mbooloo moom wax na leen seen i baay seen i mbokki jul ngërëm jógale ci ñun jëm ci ngërëm jógale ci ñun jëm ci ñoom te xol bi seen dugg ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa nag moom liggéey bi yàlla fay na ko gërëm na ko ba mbooloo moo seen muy dem mbooloo mu Sëriñ Tuubaa du jël mbooloo ma jox leen lépp Sëriñ Tuubaa day jël mbooloo ma jiital kenn ka jiitu loo ko defal sëriñ bi da ko defal ka jiitu nag loo ko gàllankoor rek ak sëriñ bi la kon nag ñu ngi leen di sant bu baax ci liggéey bi da ngeen xam ne tamit sëñ Assane bu jiitu ko taxul mu jiitu leen ci saare ba déedéet Sëñ Tuubaa mooy doxale noonu Sëñ Tuubaa li mu bëgg ci mbooloo mi koy liggéey jëf yi sell gi yar ak teggin waxoon na ni yar ak teggin dana tax a gudd fan faaf dem àjjana te waxoon ne sama ndaw yi jamono dañoo mel ni ku mu gëm ba noppi di ma tax yéen nag yàlla bu leen ci bokk ndax lii Sëñ Assane def te mbooloo te jiita mbooloo gëm na ni lu Sëñ Tuubaa gërëm la
kon nag maa ngi wàcc sama kàddu jox sëñ Saliou mu barkeelu ci kàddu yi jox sëñ Cheikh Lo waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh sëñ Saliou bismillah. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Mamoun macha allah. jeesi yonent bi moo fi wuutu xeej yi moo fi wuutu
gaa yi Serigne Touba yi daal na képp ku ci bindu ku ca nekk di yàq bu leen ko wax dara bu leen ko def dara am na yu koy rëbb yoo xam ne bu ñu ko rëbbee ba jàpp ko dañ koy rey te bu ñu ko reyee dañ koy tàmbal sawar wala yeen subi leen daal na nag daayira képp koo xam ne da nga caa nekk moo xam da ngaa jiitu moo xam da ngaa topp da ngaa mujj bindu te ne suñ Cheikh waxi suñ Cheikh laay wax te nee na nekk ci te yàqoo yàlla rek bàyyi la ca nee na nga xam ne bis boo faatoo sama loxo yii ci nay tab bi te danaa la teg ci loxoy Serigne Touba mu teg la ci loxoy yonante bi mu teg la ci loxoy Seydina yonante mu teg la ci loxoy suñu borom tabaaraka mu tàmbal àjjana foofu itam am beneen jàngale bi ci am mooy daayira bi kon yàlla kese la waaye seytaane nag moom la gën a bëgg seytaane nag ki mu gën a bëgg nag mooy ku bëgg àddina ku bëgg a fay ki ni bu ñuy fay du ma ne kooku du fay de waaye moom la ñuy mujj a fay kon dëkk waay bépp daayira rawatina daayira Touba Ferrara ni ngeen gën a yaraat seen bopp te xam ne wàccuwaay wi ngeen fi am te leen a xool ba xel leen gis yar bi ak teggi ñi jàpp ne ànd ngeen waaye bu ngeen amoon benn jafe-jafe fii ne ban xam ko su ngeen ñëwatee ca mbooy ngeen ngeen di dal ndax fii moom kër Sëñ Touba la moom te sëñ Mamour dafa am ay conditions yu ñu ko teg yoo xamante ni yu leer nañu muy seetlu ne sax yàlla na mu yore administration bi fii ne waxtu wu ne dikk da koy woo ne ko leen bu am benn désordre rek wooteel léegi te bu ñu wootee bu ñu jeexee ay mbiram mën naa ñàkk jëmmi Italie kon nag nan xam ne nan yeewu te xam ne liggéey Sëñ Touba saabu la boo xam ne kenn du ko yollogal Sëriñ Fallu da laa wax ne ku ngeen gis mu lekk kees daayira sax bu ngeen ñëwee bu leen ma ko wax kees daayira sax nee na moo xam président ba moo xam kati topp naa ko lekkoon sax bu leen ma ko wax ndax nee na mbirum boppam rek la jël fi ne ca wàllu boppam la jël waaye nee na teewul yéen ba ngeen joxee la ngeen ne jëyi rek joxe rek Sëñ Touba nangu na ko moo xam alal la moo xam daraja la moo xam lu mu mën di doon xam ne as gor la ku baax la ku mat a jiite la ku am ngor la sëñ Modou Fatick dafa am lu mu defoon dama ciy jàngale benn bind dafa am koo xam ne toolu alarba bi fanweeri at jiite na ko di ko yëg sëñ Modou Fatick yàlla dogal du ko lekk waaye mu njëkk a fay toolu alarba bi mu jëlal ci doom soxna te sañ na ko ndax ay toolam mën naa fay fukki alarba ji waaye ñu yàq la fay rek waa dëkk bi xam ko rek tàmbalee di ko garambaasu di waxal moom bu demee ca teer ba mujj daal xëyatuñ fa ñu ne ko daal mu mel ne dëkk bi daal bay ba ñu toog mu ne de jël toog ni mu def mooy daal jëkk rek xëy rek sëñ bi moom sëñ Modou Fall moom fa nekk la daa xëy rek jël oto rek dem ci sëñ Modou Fall ba mu àggee ne ko dama laa bëgg a gis sa bëgg a yeewu mu ne ko toogal ban xéwlu ba noppi xam nga sëñ Modou Fall li mu njëkk a def mooy teral la ndax su xam ne ne kii moo ko fa nekkal te liggéey na ko fa te dara mu seex bi mu wéetee mu ne ko loolu say tànk mu ne ko dama jëlal sama soxna ca àllarba de ndax damay bañ weer wi dugg ci lëndëm te man sama gerte nangam la nga xam ne mën na koo fay waaye nag fayagul waaye waa dëkk ba daal jàkka ji su may julli ña ngay garambaasu teen ba sama waa kër mënut faa wax mu ne ko loolu rek la mu ne ko nu mu tolloon mu ne ko nangam mu daal di jël loola def ko ci enveloppe kase ko nag boo demee jàppal bis ñëw daal di yëkkatiwaat ab lim ne ko lii nag moom dugal ci oto bi te jënd sëriñ waaye nag bu kenn xam ne maa la ko jox sëñ bi moo def lii de mu daal dem bu eggee mu daal di jënd sëriñ ci ñëw kii dem ca jàkka ja ñu commencé wax mu ne ah moo koy mën ngeen a jàpp bis moom kii ndax xaalis denc ba damaa sori woon rek waaye kii la sëñ Modou ne ko nag bu ne kenn ñëw na ñu daal di ne bisimilah kon nag daal dem jàpp na ne yuru ko ñu daal di génnee carnet bi calculé daal di am ne moom dem biñ ñëwee sëñ Modou daal leen ne da ngeen di toog ba xewlu ba noppi mu doog leen a yeewu mu daal leen di jox xewlu yoo xam ne mënuñu ko jeexal biñ noppee daal di yëkkati kooku daal di yëkkati enveloppe bi jox kii yore xaalis bi mu wàññi jox kee mu wàññi yaa de lii de nangam la daal di jox sëñ mu daal ñu doxaat ko mu jox ko sëñ bi ne leen as goro ngi nii ab jullit a ngi nii du sàcc du fen du war yàgg naa dajale addiye di ko andi na ngeen ko teel a na ngeen ko gën a bàyyi xel te xam ne kat sëñ Tuubaa nangu ñu liggéey ñoom ñëpp ñu daal di yuuxu kenn ku ne lëng ko ne ko jéggal maag naanam kii noonu waaw sëñ bi nga xam ne sëñ bi da koo lijjanti ci dara yi sëñ Tuubaa te maanaam fi ne su ko neexee enveloppe ba nag bu mu ñëwaat ndax sëñ Modou dafa gëm ne liñ koy jox sëñ Tuubaa ko moom te liñ koy jox suutural nit moo ca gën a kii ba tax na daal bépp membre daayira bu bindu nga xam ne kenn joxoñ moo koy seen sëñ Tuubaa li ne président daayira fi ne daam lay li muy doon sama doon bàjjen du ma ko caaxaane ndax sëñ Modou Sène moo ko joxoñoon moom mii tamit sëñ Seexuna Mbàkke joxoñ na ko sëñ Mamour Mbàkke joxoñ na ko ndax moo am saas ak xaasi ñu bind tur wi léegi nag mën naa dem ba mu neex wala membre yi bari wala ku bëgg a dugg ci biir ñu di ko cakk-cakkal bu boobaa gor bi ay tànkam day àgg suuf rek
sëñ Mbacke Diop Kassa nag am na lu mu defoon bàyyi na ko fii moom danaa ko yor téye ndax ab sëtam la doon te mu baati dana ko def dafa am président daayira boo xam ne dafa am ko contre lool sëñ Mbacke Diop sëñ Abdoulaye yabal ko fa ne ko liggéey ba mu ngay soxla nan ànd sëñ Mbacke Diop yendu fa daa ne ko sëñ Mbacke Diop ne ko sëñ Abdoulaye ne ko yabal naa ko ku ne waaye mënuñu ànd mu ne ko bu ma demee daana ànd doomu sëñ Tuubaa dama yabal may ki ñoom boo fa nekkee ba ngoon kenn ku ne xam ne yaari dëgg moom mënut a am kii mooy fii kii mooy fii sëñ Mbacke Diop ne leen man li ma bëggoon am naa ko mooy ànd ak yéen mooy bu ma génnee ci dëkk bi ci dara yi sëñ Tuubaa bi ma yar kenn dana faatu ndax ay ñaari la bu dee yëngatu boo wekkee benn ba kàlla du tam kenn dana faatu ci yéen boo dee kenn ki jiite te waxut kenn lay faatu ñu daal di gaaw ne tolal ne ko ànd leen sëñ bi waaye bu lay xasib sëñ Mbacke Diop ne su ma génnoon léegi da léegi kenn faatu kon nag fi ne daayira sëñ Mamoun daa baax waaye daa bari waxtaan yow fii bari na fi ñoo xam ne wax naa la ba tey ne la diw te ku day nur ku nangu soog ca lu murit nangam waaye boo amee ñaari client ñetti client bu dee ëpp rek dama lay daal di dégg ne la kii jaar màtt na ko ñaata yoon laa la wax ki ne jaar kii jaar màtt te saasa am na koo xam ne moom sëñ bi da koy daal di génne réew ndax liggéey bi moom du taxaw liggéey bi du taxaw keneen du taxaw kuy taxaw yaay taxaw ku bëgg a yàq nag këy ne la nii dëbb ak boobu nag bëy séy ba yàlla na ci yàlla musal jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah